Mbadiar TV Mbadiar TV seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala ziar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV dal ci kaw ca kanam abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal kaw ca kanam. mbokk asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. dama leen dëkku diine ba dëkku lislaam ba Daaru Njaay dëkk bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul joxoon na ci ndigal Sëriñ Daaru Asan Njaay mu sanc ko ba noo demee nekk fekk maam Cheikh Njaay ak mboolem njaboot gi waaye fekk fa njabootu Sëriñ Daaru Asan Njaay yëpp imam chef de village ñoom ñëpp nu waxtaan fa waxtaan wu am solo seq ko nag ak sunu bàyyi Mor Gueye àndoon ak Cheikh lay dëkk ca Ndambal la doon taalibe ci kër gi ñu siyaar bu baax njaboot gi yëpp njaboot Sëriñ Daaru Asan Njaay ba di siyaar yi nag njabootu Daaru Sàll muy Wowlu Sàll ak Mbadiar di benn dëkk di sëñ Talla Sàll di chef de village ba ak ñoom Pape Sàll ak sunu doom Maam Kodé kon nag dañuy ànd ak seen mbokk Mbay Njaay mu Mbayar ñu jébbal kàddu gi nag sunu xarit suñu soppe Cheikh lay sëñ Cheikh bismillah bismillah mina seytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillah rabbil aalamiin rahmaani rahiim maaliki yawmi ddiin iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin ihdinas siraatal mustaqiim siraatal laziina an'amta alayhim kàddu gi jërëjëf suñu Tuubaa jërëjëf suñu Daaru jërëjëf Maam Daaru jërëjëf Maam Daaru léegi de sëñ Mbay Njaay Mbadiar maanaam sëñ Mor mii moom yàlla dogal na moo fi tali bu mag boo xam ne moo fi des ci dëkk bi ndax fii ñu toll yàlla dogal na moo fi mag waaye yàlla dogal na ak nekkam yàgg naa fi ak moom nekk na fukki at ak juróom benn fan nga bàyyeekoon booba man sama kër Mori lay laa jóge woon sama bàyyi joxe ma fi may jàng may mëritu ba yàlla dogal kan ma fi nekkaloon waa ci liggéey ma nekk ak doom bi ba yàlla dogal doom bi wàcceel ma ñibbi waaye yàlla dangaa ñibbi kër Mor lay wala waaw damaa ñibbi kër Mori laa ñibbi fi ndool yaa ngi kër Mor lay fi ndool maa ngi ndaam sànn waaw Ndambal ndax Ndambal la sama nijaay moom moo toxalee kër Mori ndax andi ma këram waaye yàlla dogal maa nekk fa moom ñu toll ci moom ñetti at mu wàcc liggéey ma far fa des suñu laajoon suñu maam Mor Gueye mii tabaarakallaahu nga xam ne moo war a def waxtaan wi ne nga bokk na ci taalibe yi nga xam ne taalibe yu mag yi kon fekkoon na fi kon daal mag ñu jëkk ñi kon waaw fekkoon na fi mag ñu jëkk ñi ndax fii yàlla dogal na sëñ Ousmane Ndiaye moo fi njëkkoon a nekk sëñ Ousmane Ndiaye nekk fi ay at yàlla dogal delluwaat Touba ñu indi fi sëñ Ibra Ndiaye ba ñu fi indee sëñ Ibra Ndiaye loolu yëpp boo mi ngi fi moom yëpp booba yàlla dogal mi ngi fi ndax man sëñ Ibra moom fi indi te man booba fi laa ko fekk ñoom yàgg nañ ci dëkk bi lool ne yaayam la fi nekkaloon ba yàlla dogal ak magam di góor ñu koy wax Diallo Gueye Baye Wawar Ndiaye Baye Wawar Ndiaye moom la sëñ bi joxoon dëkk bi mu yore woon ko yàlla dogal moom nii lu mu xam wala lu mu man magam ak Baye Wawar ñoo ko manal moom daal li mu wax leer na parce que moom daa fekkee waaw daa fekkee moom waaw léegi nag cosaanu dëkk bi moom man moom ko gën a xam fuuf ndax fi laa ko fekk kon ñu jox ko kàddu moom ko gën a xam ndax moom a ci mag foog kon moom ba la ngay laaj da nga laaj ko boo ko laaj yaakaar naa da nga ci am na mbokk yi jërëjëf Cheikh lay kàddu yu rafet léegi nag ñu jébbal sunu maam nga xam ne moom itam fekke na démb dëkk bi waaye ku xam Sëriñ Daaru Asan la leer na ma ne tey bu nu toogoon di wax ci Sëriñ Daaru Asan di ko ci laaj fi leen ni fanaan te du jeex lu ko may nag mooy pas-pasam mooy kuraasam waaye itam bi nu ñëwee moom la ñu jébbale xam naa auditeurs yi nga xam ne xam nañ ma ci tooñ ngéeni tey moom du ma tooñ ngéeni ndax sama maam bi moom du ma ko tooñ ndax fi mu dugg ak man dama ko yàgg bëgg
da ko yàgg gëstu ba ñëw fi kon Mame Mor Gueye sa sët mi ngi lay nuyu di la ziar ñu jox la nga nuyoo. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. jox Mbaye Mbayar maa ngi lay nuyu di la gërëm di la sant. di nuyu say soxna di nuyu say gone di nuyu bokk yëpp. leen gërëm ci lii nga xam ne moom nga dox tey muy tànk yi bu baax yi nga moo tax a jóg. ci mbirum sëñ Darou Assane Ndiaye. waxuma la sëñ Darou Assane Ndiaye. waaye li mu wax ci dëkk bi dong. jar na jóg. jar na jóg. waxuma la moom ci boppam. waaye li mu wax ci dëkkam bi dong jar na jóg. bu ñu la doon laaj sëñ Darou Assane Ndiaye moom ndax ci dëkk bi la gën a àdduna wala fan la gën a àdduna. Ndiaye gën a mu ci dëkk bi àdduna ma nga jógee Njare Sayar. Njare Sayar. Njare Sayar génn jóge ci ginnaaw Kaadar. ci ginnaaw Kaadar Gueye. foofu la nekkoon ak i day bàyyi. léegi nag mu xam loo xam ne lii ñooñu xamuñu ko. man loo xam ne ñooñu mënuñu ko. dëgg la. léegi ñu xatal ko ci dëkk ba lool. xatal ko ca lool xatal ko ca lool xatal ko ca lool mu gàddaay. bi mu xëyee gàddaay. ñu daxaar ji ci wetu Kaadar Gueye. fa toog di wàcce ay kaamilam. waa Njare ci seen bopp. ñoom ay dooy baayam lañu. ay bokkam ñu yebal sërdi ba fa nekk di sàmm. ñu ko dabal na ko foo ko jot nga reyal na ko. sëñ Darou Assane xëye foofa ñëw. dal foofu ci daxaar gi. di jàng alxuraan. ay bokkam jóg. fay sërdi ba. mu daal jël ba mu ñëw soli dal. di ko bëgg a lor sëñ. ba mu dikkee fekk sëñ bi jublu penku di jàng alxuraan mu xàcc jësi jëba jeexal yaakaar na góor rekk des loxo ba na fa jàdd loxo bi mënut a wàcc mënut a delluwaat gannaaw tànk yi taxawoon benn mënu cee topp sëñ bay jàng rek bàyyi ko foofu ba ñu julli tisbaar ñu na waaye ñun te suñ jaay yàlla ba xam yaa na ko toppoon na ko ba ko jotee nga looral na ko te booba tey mu yàgg xaw ma lor na xaw ma lorul dañ ko seeti ñu sol seeni dàll sol seeni yére ànd ak ñoom dafay ànd ak àndoon nañu ma juróom benn na ñu ñëw dikk fekk sërdi bi taxaw bi jàng-jàngam rek ñu na sëñ bi léegi ñu dañuy tuub di jéggulu sarax na ngir yàlla sëñ bi nag yàlla ñu ne ko sëñ Darou sarax na ngir yàlla yooyu ñu jaay yàlla bi mën a cell ba ñu ñetti yoon sëñ Darou def la muy def loxo ba wàcc tànk ya mën a dox ñu àndaat ak moom bii la ñibbi ëcc ba sëñ Darou foofee loolu sëñ Tuubaa feeñ na ko demal Darou Njaay soo demee ci ba armée yi ma jóg ba ci kër Njaay nga tàmbale ca tànk ya tari yéesin bul waax bu baax bul dox ndànk fu yéesin di jeexee mooy sa dëkk mu dem tari yéesin ba yàgg foofa yéesin ca jeex foofu mu taxaw foofu mooy dëkk bu mooy fee sa gannaaw teen ba mag bee teen ba sëñ Darou moo ko bënnoon mooy teen boobay ni naan mu dal foofa daal di yónnee ne waaw ku moom fii jirax ji moom fii ne kooku ne njëkki naan la dëkk njëkki naan sill waaw mu yónnee ca ndaw ne ko man de daa bëgg fu ma nekk mu ne ko mu ne ko waaw mu yónnee mu ne ko léegi de naa la yónnee ndaw boo nee dagalub xental dox ko ab xettal dox ko juróom-ñaar mag mu mat juróom-ñaar fukki kilo mu dagub xettal dox sànni ko maanaam boo demee ne taxaw sànni fa waaw ne taxaw sànni ko dafa nga bëgg bu taxawee sànni ko xettal ba dem ba jeex mu dellu taxawaat fa xettal ba yemoon sànniwaat ba mu jeex mu dellu taxawaat fa mu yemoon fa xettal ba jeex ba mu juróom-ñaari xettal moom juróom-ñaari xettal waaw allahu akbar mu ne ko rëdd ko ne ko foofu moom laa la may sëñ Darou rëdd foofu xettal ba yemoon rëdd foofu mooy kër googee mooy dëkk ba mooy fii ci teen bu mag bii ci teen bu mag bi waaw daxaar jullikaay fa noonu daxaar bu mag bu sëñ Darou daan jullee waaye googa dafa dee waaw jëmb nañ fa genn waaye xam naa màggaa gi waaye ba tey ñun fa ni jullee ci guya ba léegi fa ngeen di jullee yaa nga fa waaye daxaar ka dee na waaye daxaar goom dee na waaye ba tey ñun fa ni jullee ji tabaski kori lépp daal fa na koy defee ji mu daal di nekk foofa yàlla dogal mu bay ko lépp ndax booba ab gëj la mu gëj ko lépp takk fay ñëw mu dëkk ba nefa ay at booba xaw a xat
mu daal di dem sanc Touba Ndiaye. Touba Ndiaye. waaw. yóbbu fa ay dongo. ñu nekk fa. ñenn ñi nekk fii. ba mu jógee foofu nag fi mu toog xaw a xat mu jàll si ci jàll si topp tuuti ci penku mooy fii mu nekk tey. mooy fii mu nekk tey. fii ngeen nekk tey. waaw. maanaam fii ngeen nekk tey moo ko sanc. waaw moo ko sanc. ba mu ñëwee nag yàlla dogal dongo yëpp ñëw di ko xëyal di ko gontal topp ci moom di topp yi lépp ci wuyu di jëw ci ay waam di topp ay waam yàlla dogal mu ne ko boo sëñ Tuubaa ne ko da ngay jëm fu de boo demee foofee da nga toog ba nga fekk la fa ba mu koy yebalee fii ci Dóoru Njaay mu jóge njare googee jóge ci xaar ga dafa ne ko boo demee da nga toog foofu ba nga fekk la fa moo fekk la fa. waaw sëñ Tuubaa fii la sëñ Dóoru toog di jaamu yàlla di jàngali dongam ba yàlla dogal sëñ Tuubaa fekk ko fi bi mu ko fi fekkee ma nga fanaan ngaa ñàkk ba seen julli bii dugg ci dëkk bi la julli tàngatam jant mooy jàkk jooyu ci bunt bi mooy jàkka booy dugg dëkk bi. waaw dugg fii julli fi juróom yaari waxtu ndax tàngatam jant yor yor tisbaar takkusaan timis jee fajar mu xëyee fi dem Touba ñu juróom yaari waxtu julli ko ci dëkk bi bi mu Serigne Touba bi mu jógee fii. waaw dafa dem Touba Ndiaye. waaw dafa jëkk Touba Ndiaye la jaar. ndax Touba Ndiaye gi nga xam ne moom la sëñ Daaru Asan sanc la wala. waaw Touba Ndiaye waaw foofu la jaar. waaw foofu la ba mu jógee fii. fa la jaar. jaar boole. daal di bii bu jaar kokki jàll. noonu la def. fu mu jaar fu ne julli ñu fa def. fu mu jaar fu ne julli ñu fa def tabax nañ foofu. waaw bi yàlla dogalee ñu def noonu. sëñ Daaru Asan nekk fii. koo dégg muy wax kilifa koo dégg ñuy wax. jaar na ci dër. waaw. sëñ Fallu Mbàkke. radiyallaahu taala anhu. te xaar jëm doon jàngee ba nga fee. bu dee ba naa la ko. sëñ Fallu Mbàkke jàngee na fi. waaw. Galas Baye Mbeen. waaw allahu akbar dëgg la. sëñ Saliou Mbàkke jàng na fi. sëñ Saliou Mbàkke jàng na fi. waaw. sëñ Saliou Mbàkke jàng na fi. ñoom Dakar gi ñu jàng maa ñee. fii nag yëpp nee maa la Dakar gi doon jàng sëñ Dakar gi mi ngi dund ba léegi. déedéet dañoo dee. ah dee na waaye gàtt yaa nga. waa ñëwal jiili borom Bagdaad sama xale. ñoom ñëpp gent yaa nga. waaw. bi sëñ Fallu daan jàng si Dakar googu yi. Dakar gi tegu sëñ Saliou Dakar gi tegu sëñ Abdou Khadre yetti Dakar lañu woon. bu ñu xoolee sëñ Fallu sëñ Fallu leen di jox seen i jukki. kenn koy dem sa Dakar. yéen dafa jàng ko ba moo ko léegi. kon maam bu ma la déggee mooy sëñ Daaru Asan. waaw jàngal na sëñ Fallu. waaw. jàngal na. sëñ Saliou sëñ Saliou. jàngal sëñ Abdou Khadre. waaw waaw. jërëjëf sëñ ñoom Daaru ñëpp Asan. suñu bi jàngal leen. suñ ko ko joxoon ñu jàngal leen fii. ñoom ñëpp jaar nañ ci. waaw. bi loolu jàllee. dëkk bi ci boppam. sëriñ Dóoru na fi. di def lépp. di wax lépp. lu mat a def mu def. ñëpp wañu ko topp ci moom. sëñ Daaru sëñ Tuubaa gërëm ko ngërëm loo xam ne nii ëppal bi ëpp kaay. dëgg la. xam na fu mu tàmbalee xëy na waaye yemukaay mu amu ko. daa toog mu yàgg mu ne sëñ Daaru. bu dul woon man di yow. maa sëñ Daaru maanaam bu dul woon moom di moom. waaw mu ne ko bu dul woon man di yow. yow sëñ Daaru. maa sëñ Daaru mi ngi mel ne ñaari gone. ñi bër garab ku fekkul ba ñuy dox xamoo ko jiitu. waaw. cëk bala sëñ Mbàkke Maram. ñu dellu toog loolu mu ne sëñ Daaru. mu ne mu ne ko sa dëkk bii nga ne. bu baax tooyee. ba dégg yi taa. kon mu yëg ci kaw garab doolu mu dund. tëgg ko juróom-ñaari galen. galen boobee jagleel naa la. ku ko dégg aram na soor. allahu akbar. sëñ Daaru lañ may loolu. mu wax ko fii ñëpp yi dégg. kon sëñ Daaru li mu am kenn xamul nu mu toll. jógee na fii. ñee sëñ Daaru Asan. yàlla dogal na sëñ Daaru Asan. sëñ Tuubaa nee na ko sëñ Daaru Asan. am nga fukki xëy jant ci àddina. fukki xëy. fukki xëy jant ci àddina sëñ Daaru am ko. allahu akbar. sëñ Tuubaa ko wax loolu sëñ Tuubaa. du waxantu. dëgg la. lu wax yàlla ko wax. dëgg la. sëñ Daaru si boppam. bokk sëñ Tuubaa yebalee fii. nee kon da nga fa toog ba lu picc sab da nga ko xam. da nga fa toog. ba lu picc sab nga xam. ba lu picc sab. da nga ko xam yow sëñ Daaru. tey RTS Louga yéen a ngi déglu waxtaan bi. sama toog fii di waxtaan. waaw. ba timis jot. waaw. nee na picc yi sab di werante. mais ndax fare yi xam ngeen picc yi la ñuy wax ñu ne ko di njaay sant.
mais dañuy werante kii naan ci seen piib seen dëru lay fanaan kii da xaar nga si ful jàngi alxuraan fa lay fanaan loolu dañuy werante loolu seen dëru moo ko wax ñëpp dégg bindu ko fi da koo wax ay téere baam ñëpp di dégg mu ne man seen dëru day jomb naa pël ci màng ba dikki sama man ak fanaan fa yàlla bu ma xam pël ba yàlla bu ma pël bi xam mu faatu jomb naa mu dem sawar man seen dëru ma xam ne kooku kon ku koy déggee di koy jox addiya say wax mu wax ah seen dëru lépp lu ñu ko yan attan na ko seen dëru attan moo fi jiitu Sëriñ Tuubaa weeru kori ba kori jeex amul kenn koo wax ne maa ko mos a jiite Sëriñ Tuubaa amul xaaral kori ba kori jeex may ma foofu tuuti waaw ndax ñi lay déglu mu gën a leer waaw Sëriñ Tuubaa daf fee woor ba weer wi jeex waaw bis bu ne sëñ Daaru Asan moo koy jiite waaw allahu akbar ba weeru kori bi jeex sey mu ne ko sëñ Daaru damay bëgg a tukki de bëgg naa ko duggal ma xam sëñ Daaru dugg ci xale bi génn na ko tukki bi sori lool bu yàgg lool bu metti lool waaye da ngeen di seen ci sëñ Tuubaa la ko wax sëñ Tuubaa def na ba ñëw Cheikh la yaa ngi dégg de tukki bi metti na naqari na waaye ñu sëriñ ñëpp teg seen bët kon la ma ko wax dëgg moo tax ma ne sëñ Daaru fu ko sëñ Tuubaa teg tegu ko fenn tegu ko kenn sëñ Daaru la ko teg sëñ Daaru am ci Tuubaa moom dong ko am ci sëñ Tuubaa la kenn amu ko kenn amu ko ñee léegi sëñ Tuubaa day def na lu kenn defut mais sëñ Daaru def na lu kenn defut ci lan maanaam may sëñ Tuubaa daa julli ci géej gi bu jógee géej gi sax suuf gaal gi daw sëñ Tuubaa dong ko man bàyyi bu kaalam doon ci géej gi kenn du julli sey dañoo nanguwul rek waaye bu ñu nangu woon tey sëñ Tuubaa rek a fi ne réew bépp ay dox day naat day am meññet day am lépp ci waaye li yàlla def boo ko bañ dangay sonn ku bañ wàllu bañ buur bañ baax sëñ sa Tuubaa du moo neex fi nekk tey moo fi nekk ëllëg sëñ Daaru Asan moo fi nekk tey moo fi nekk ëllëg sëñ Daaru Asan sëñ Tuubaa li mu ko defal moom rek la ko defal waaw muy lan muy ren àjjana fukki xëy jël déggu leen fi kenn quoi déedéet sama dëkk bi ku fi jaar dem sawar dem àjjana déggu leen kenn quoi dëgg la loolu yàlla ko may yàlla rek li di may du jeex ku ne yàlla mënu loolu da ngay caaxaan rek dëgg la da ngay tëdd bu guddi mu xiin di dënu te doo xam fu dem féet dëgg la te da ngay taw doo xam fu taw bi jóge cey maam kon bu ne sëñ Daaru ne yàlla ne sëñ Tuubaa ne maa la may loolu nañ ko nangu ku koy werante doo dem fenn léegi sëñ Daaru Asan moom bi mu sancee dëkk bi dafa amoon ay taalibe yoo xam ne dañu àndoon ak moom ci sanc dëkk bi wala moom rek moo fi nekkoon dañoo àndoon moom ba mu ñëwee ñoom ñëpp am nga ñoo ci xam wala waaw li mu ko fekkati sëñ Omar Ndiaye ca la woon Sëriñ Omar Ndiaye waaw waaw mooy sama nijaay mooy sa nijaay yow waaw waaw sëñ Modou Bey ci la woon Sëriñ Modou Bey waaw waaw mooy sama nijaay ci man mooy sa nijaay daal mooy say nijaay ndax may ma soxna waaw sëñ Omar soxna ci la woon Sëriñ Omar soxna waaw Baara soxna sëñ Baara soxna ci la woon Sëriñ Baara soxna waaw ci la woon sëñ Saar Fall ci la woon Mamour Elima ci la woon Baye Mbaye Elima ci la woon ñooñu ñëpp Baye Omar Fall ci la woon ñoom ñëpp dañ fee nekkoon Baye Ahmed bi ci la woon ñëpp dañ fee nekkoon topp suñu Daaru Asan ji bii ci waaw bu leen digalee ñu def bu leen tere ñu bàyyi ba yàlla dogal ñoom ñëpp yàlla dogal na suñu borom def na ñu jiitu waaw jiitu nañu yàlla mais seen njaboot ba léegi mais buñ fi dëkkul itam relation bi ñu koy bi seenu njabootan bi ndax kenn ku ci nekk ñii am nañ fii doom ñii am nañ fii sët kon seen njaboot ñu ngi Daaru ba tey dëgg la la ma leen wax itam Daaru bu ngeen ko fonkul ku ko fonkul perte la dëgg la ku fonkul Daaru rek perte la dëgg la loolu laay ndox guddi ak bëccëg muy ku mën a doon Daaru gii boo fi defar la ñëw da nga yokk waaye doo wàññi li ma bëgg a xamaat mooy daaru waaw daaru mas naa gént wala musul gént Daaru mu sa gent musta gént déedéet ba ñu Daaru ba tey mu sa gent kanam rek la jëm waaw boo ko seen Daaru sante ak léegi mu sa gent kanam rek la jëm ca kanam rek wallaay waaw waaye bi ñu demee ba mu yàgg njabootu sëñ daaru bi jël ñëwaat ci dëkk bi tabaarakallaahu liggéey bu rafet bi parce que bu ñu nee njaboot maanaam ñaari njaboot mooy taalibe yi
ak ñi nga xamee ñooy deretam maanaam mu ñëpp daal sëñ Daaru moo leen jabooti liggéey bu rafet bi nga xamee ñu ngi koy liggéey ci kër gi ci dëkk bi yow nan nga ko gise tey bala na leen si waat sëñ Daaru liggéey bi ni ma ci son ni ma ci kontaan man ci liggéey bi ñu liggéey sama xol ci sedd guy ndax sëñ Daaru lépp lu ko waaye defal man sama xol sedd nit guy ndax man sëñ Daaru la kontaan nga ci kontaan naa ci bég naa ci te it ñi ko def ñëpp maa ngi leen ñaanal yàlla bu dee seeni fan te def leen barke ak barke te xam ne lu ca waay def doo ko rëcc nee naa leen bis bu ne maa leen ne yéen de da ngeen a xam waaye sëñ Daaru ku ko xam te dara du sàkk dëgg la waaw waaye nag am na ñu ko xamul waaw ndax sëñ Daaru day li ma mën a waat or la waaye du xànjar de delluwaat ci sëñ Daaru or la waaye du or la du xànjar waaw jërëjëf Guèye sëñ Daaru or la waaye du xànjar am na benn néew bu gaañu fii ab néew waaw ni nga bëggoo waaw di ko wax maa faal ñang mu di këram la ko jegee waaw keroog ba ñu ko yóbboo sëñ Taala Njaay dong lañ fa fekk ci sëriñ si moo ko jullee te fa ñu jullee jullikaay ba waaw ànd ak ñoom ba di armée de ba nu demee booba nga si mooy jàng kii Njaay Soda Njaay Soda dégg naa trop boobu mooy jàng-jàng yu neex ba ñu yegee teg ko ci côté penku bi kaw bi nii sëñ ba daal dugg ci biir booba yaari kër la ñuy gas kër la xew waaye booba yaari kër la ñuy gas ba mel mu dugg ca kër gu dëkk ba ne ca mett moom sëñ Taala laa wax de sëñ Taala Njaay doomu Ousmane Njaay waaw doomu sëñ Ousmane Njaay ne ca medd ba yàgg lool ba yàgg sax sëñ bi daa ñëw ci biir pax waaye kenn ñëwu ko yëg na ñuy tànga jàng rek ba mu génnee mbub mi daa ñàkk te xit na ne danga ko xooj ci benn waaru ndox di ko yebbi muy siit mooy na ngeen ma jéggal de bàyyi leen màq yàgg naa ci lool waaye sama maam sëñ Daaru laa doon waxal da ko taalibe bu la gëm a ngi nii bu la déggal bu la bëgg lool nee na fab na ko teg ko ci loxol Sëriñ Tuubaa Mbàkke allahu akbar loolu moo bawoon ci biir ba ñu dencee ba noppi mu taxaw ne yéen day xamu leen li ngeen yor bu leen yaakaar ne xànjar ngeen yor or pire ngeen yor muy sëñ Daaru waaye borom xànjar dana dikk nax leen yóbbu allahu akbar sëñ Taala Njaay moom wax loolu dooma ma nga fekk Tuuba sëñ Mbàkke ma dina ko ci jox ma sëñ Mbàkke Njaay dee naa taw ba waaw sëñ Taala dafa ne yéen de or ngeen yor te xamu leen waaye da ngeen toog ba borom xànjar dikk nax leen yóbbu ñun ñëpp noonu toog kenn ku ñu ne am nañ ci faatu am nañ ci faatu kooku xam nga ne kon borom may la yor waaw maam ba tey liñ bëgg a xam mooy Serigne Darou Assane waaw ci goxu njàmbur bi liggéey bi fi liggéey waaw ndax mën nga ñu ci jàppal ay góori yàlla yoo xam ne moo leen defar waxuma njàmbur exemple laa joxe waaye Serigne Darou Assane gox boo dem ci Sénégal Afrique Europe Pacifique da nga fa fekk liggéeyu Serigne Darou Assane ñi fi nekk fekk bi liggéeyu Serigne Darou ñooñu daal ñi mu seexal ñi nga ci am waaw loolu li ma laa la ko sànq nee naa la sëñ Omar Ndiaye sëñ Modou Bey Baye ma Bey sëñ Ahmed Bey sëñ Omar Soxna sëñ Baara Ndiaye Baye Mbaye Amin Baye Fall Baye Sayer Fall waaw Mamour Alima Baye Mbaye Alima ñooñu kay ñoo doon cosaan yi ñoo doon cosaan yi waaw léegi Serigne Darou Assane radiyallahu taala Mamour ma Diop Mamour ma Diop Mamour ma Diop moo meññ waa Mbirine gee moo gàddaaya Jawar jaay ay nagam yëpp Jawar Sarr la gàddaaya Jawar Sarr gëlee jaay ay nagam yëpp ànd ak njabootam di ko jox Serigne Darou waxaam na ko jëb dina am ak sama njaboot boole alalam ak njabootam doomam waaw yëpp comme Seydina Aboubacar Cheikh defoon jox Serigne Darou Assane waaw réccu ko seen maam moo def loolu moo def loolu waaw léegi ci Serigne Darou Assane sànq bëggoon nañ xam kan mooy waajuram wu góor ak kan mooy waajuram wu jigéen
soxna Aminta Kan mooy maalam waajur jigéen. soxna Aminta Kan. waaw. baay bi. baay bi. sëñ Modou Fall ne maa ngi ñëw baayam laa wax. yooyu yaayam. Aminta Kan la tudd soxna Aminta Kan. mi moo tëdd fee mooy fa bu ma bee tànn. ma jëm ko loolu ñu sëñ Tuubaa ne ko demal ba ca tànk yi nga dalee fa jàng ko. waaw mooy baay. ah d'accord. waaw. sëñ Mor ma jàng. mooy baay suñu jël rafet. léegi. mooy waajur suñu jël rafet. waaw mooy waajuram. waaw. léegi Serigne Darou Assane. moom ñan la jaboote woon kan moo doon taawam bi mu fi bàyyi koo kan mooy xalifa. ñooñu ba fi bàyyi ko. sëñ Abdou Xayri fi nekkoon. sëñ Abdou Rahman. sëñ Mandiaye Assane. sëñ Abdou Dóor. sëñ Abdou Fawzi Mbaalo. ñooñu ne fa nekkoon. sëñ Ousmane Ndiaye. sëñ Baye Polo. sëñ Ibrahima Ndiaye. sëñ Abdou Rahim. ñooñu ñëpp njaboot suñu njaboot si. ñoom ñëpp njaboot sëñ Darou Assane. ñëpp njabootam la ñoo fi meññ. ñoo meññ njaboot bi. ñoo fi nekk tey ñëpp ñoo amoon na ko. amoon na sëñ Fallou. waaw. ñoo meññ njaboot bi. waaw. nan nga gisee taxawaayu njabootu sëñ Darou Assane. ni sëñ Darou Assane àndoon ak taalibe yi. waaw njaboot sëriñ Darou Assane ñëw itam noo gis nan lañu ànd ak taalibe yi tey. njaboot suñu Darou Assane itam ni ñu jàll ànd njaboot bi ni leen bàyyi ànd wala njaboot bi. alhamdulilah. dara sooxuwul. dara métti wu ci. dara métti dara yokku wu ci. tey jii dañuy yëpp pas-pas. tey lañ gën a gëm. tey lañ gën a topp ci ndigal. waaw. la commencé ci kay mag ba tey xalifaam tey. moom kay ba tey sëñ Abdou. waaw. ñaar xaalis yi ñoo jiitu woon sëñ Abdou. suñu mbokk awa ñoom. ñu meyaa seen ñoom ñëpp. dañoo ji leen doon ku ci topp ci jàll bi. ñëpp si yow lañuy topp. ñëpp topp la. boobu jógee kenn ku ñu topp. ba léegi loolu moo am. ba léegi seen bëxaay mooy dox ba léegi. yàlla na fi yàgg te wér ba. moo fi jiite. bu ñu jógee kenn ji topp. bu ñu na jógee yàgg. kenn ji topp ba ba ñu tukki nag ñoom noonu la ñuy doxee. maanaam mbirum sëñ Darou Assane day yokk. day yokk kanam la jëm. man dama. tey ñëpp nag. baat bi benn rek la. bu kii boppam bee metti. ñëpp seen bopp ngay metti. wax nañ dëgg de. loolu moo ne ci ñoom de. bu kenn mere ñëpp mer nañ. ah kon de yàlla buñ gaaw a mer. loolu moom naa la ko xamal léegi. cëy. waaw ko leen dëru bu kenn mere ñëpp a mer. bu kenn bëggee ñëpp a bëgg. noonu la ñuy doxee ñoom. maam ba tey ñu ñëw ci jeexital bi dama dégg ñu ne sunu maam Serigne Darou Assane bi mu génnee àdduna fii dañ ko jël yóbbu ko Touba loolu leeral foofu. ba mu jógee fii. ba mu fi daataa jógee. fii la ko génne wala beneen dëkk ba. dafa ndànk. ba mu fi daataa jógee fii. dafa xàll lu aw xàll. yéen daa bëgg ngeen xàllal ma aw xàll ba Touba Mbacké. booba tool yi amul yoon amul. yoon amul. booba ku dem Touba da ngay dox. fëy. ñu jógee fii di xàll. xàll maa naa wax ne ca ànd. bisimilah. sëñ Omar Ndiaye ci la àndoon. sëñ Omar Ndiaye. waaw. Omar Ndiaye la Baye Modou Bey ci la àndoon. Baye Modou Bey. waaw Mamour Elima ci la àndoon. Mamour Amina. Baye Mbaye Elima ci la àndoon. Baye Mbaye Alima. mbooloo lañu woon mooy màggu dëkk bi. ñu ànd di xàll. di xàll ba Touba. néew xàll leen naa ci jublu nag. waxu ko kenn itam. maam de waxul xàll bi lii laa jublu wala nangam ak nangam. waaw waxu ko kenn. leeralul kenn kon nañ ko bàyyi noonu. waaw ñuy gor rek. di gor ba xàll ba jeex. bu ñu eggal ngeen ñu egg noonu dañuy jaajaat. moo daa jox aw fas. gone am magum jëm mu war ko. mu ne ko toppoo loolu dëkk boo dem. da ko sëñ Darou Assane nee na. bu subaa day am gan dana fi jaar. bu subaa day am gan dana fi jaar. waaw ci dëkk yi ñu xàlli. waaw. yoon bi rek dëkk bu mu teg. waaw xam naa li nga wax. waaw. léegi ñooñu ba ñu xëyee. kenn ku ne duy ndox. yor sow ñam. di teeru. ca. alt boo dem. ba dëkk boo dem mu tolloog moom. ña tolloog yoon wa. dañoo wut seen i ñam. ñu seen ndox. di xaar gan ñi. ñu jaar si woon. ndeke boobu moo bëgg a jaar. allahu akbar. booba la ñelaw. yéen ko fii di ubbeeru xat. buñ sonnee ñeneen fab. ba bañ yegg Touba. ñaata fan lañ ko def wala matul fan. benn fan.
benn fan matul fan matul fan bi ñu xëyee fii bi ñu xëyee fii ba ñu gisul si baa egg nañ allahu akbar te dañoo dox seen tànk ba yegsee nuyu si ku tedd gi maam Serigne Touba Mbacke radiyallahu taala anhu ne ko excellent Ndiaye suñu dee dikk mu ne ko jàmbaar yi loo waaye bu doon yoon yi moo leen yoon te bu doon yoon yi moo leen yoon moo tax nga nekk si kon bii wala dëgg waaye la bu ko defuloon du yegsi ci Serigne Touba kenn moom li ma la wax baax dëgg la yow rek laay déglu maam ñu denc ko fee ca armeel yi xëb yi sëñ Touba sëñ Touba Mbacke yee guy ga ñu tuddee ko guy texe guy texe fekkoon na fa ay nit wala guy texe la tudd ba ni mu daanoo bi mu daanoo gars yi dañ ko seqatoo ñii am ci cat ñii am ci xaj man ñi amoon naaj dama la ko wul bàyyi am naaj ah waaw maam doonu ko woon déedéet waaw léegi li ñu bëgg a xam mooy ndax moom biñ koy denc guy texe am nañu ko fa jiitu wala ñu ko jiitu xanaa ñu ko jiitu ci Touba rek bàyyi bëriwul de ndax moo jiitu Cheikh Dafa mooy ñeenteel bi mooy ñeenteel bi mooy ñeenteel bi mooy ñeenteel bi Touba am nañu ko jiitu waaye waaw ok waaw nga ne mooy ñeenteel bi waaw waaw Cheikh waaw mooy ñeenteel doomu aadama yi nga xam ne jot nañ ko fa dañ ko fa rob waaw ku mel ne Moustapha Maro am nañu ko fi jiitu waaye bëriwul ñeent la waaw waaw moo leen ñeenteel moom léegi xam nga kon maam comme moom moo sancoon dëkk bi waaw nekk fi kon ñu ngi ci li nga xam ne ni si moom mooy génn àddunaam waaw kon génnewul àdduna ci dëkk bi mais beneen daaru bi la génne wala Daaru Njaay bee la génne daaru Biram Boode ah daaru borom bi yaakaar naa ne mi ci booru Caamin wur ko sori xanaa waaw booru Biram Boode mi booru Caamin waaw foofu la génne Caamin Kajoor foofu la Alaaji Njaga Njaay nekkoon Alaaji Njaga mi ñuy wax naan Alaaji Njaga suñ dëroo ko Cheikh ndax loolu ab dong bu ndaw ñu doog ko suñ dër ale mu nekk foofu bu yàlla dogalee suñ dëru bu yàlla dogalee nag suñ dëru nelaw mu nekk foofee nag moo waral ñuy wax Alaaji Njaga ñu bari def ne suñ dëru waaye sëñ bi juru ko de ñu bari Alaaji Njaga Njaay tabaarakallaahu yàlla na yàlla yokk leeram bu doon jëf ju rafet ji waaw tabaarakallaahu moom itam kenn la woon ci Serigne Darou Assane ak njabootu Serigne Darou Assane tey bi la woon liggéey bu rafet waaw waaye léegi liñ bëgg a xamaat mooy léegi yóbbu nañ ko Touba waaw jébbal na ko Serigne Touba waaw ndax Serigne Touba da koo taxawee wala da koo jébbal keneen mu taxawee lépp lu sëñ Tuubaa ko defal mu jeex tàkk seen dëru sëñ Tuubaa ko defal lépp ndax sëñ Tuubaa ku mu xool bu loolu man di yow xam nga doy bàyyi kenn dox digg moom loolu dëgg la loolu moom ku la ko mën a wax jël umra waaye bu ko gëm sëñ Tuubaa ko defal lépp lu mu amal sëñ Tuubaa ko kon Baye tabaarakallaahu ñu ngi lay sant ñu ngi lay gërëm waxtaan wi rafet na yàlla bàyyi la fi nu la fi fekk ak njaboot di la nuyu di nuyu sa waa kër yi ci taxawaay bu rafet bi waaye liggéey bi nga xam ne kenn mënu tudd Daaru Njaay gii nu ñëw itam noo ngi jël suñu cant nga santal na ko maam Cheikh Ndiaye mi nga xam ne lii lépp moom la ndax moo ñu fi indi moo ñu fi yabal wax dëgg yàlla yabal nag suñu kër maam ndax man dëkk bu ma dem rek ku fa sant Guèye man yow laay def maam su may tooñ yow laay tooñ ba génn ndax comme sama maam Guèye lañ sant waaw rajo bet ku ma dégg da nga xam ne man ku fonk ñu sant Guèye la tabaarakallaahu kon maam ñu jox la rek nga tàggoo gërëmale ko si maam Cheikh ak imaam ak waa dëkk bi ñëpp daal bisimilah waaw maam Cheikh de maa ngi koy gërëm dëgg la ay doomam la fi nekkal ndax ñii moo leen jur ñu duru leen waaye sëñ Cheikh leen jur doomi sëñ Cheikh la doomi maam Cheikh maam Cheikh Ndiaye doomi maam Cheikh Ndiaye sëñ Ibrahima fi nekk mooy imaam bi sëñ Alaaji fi nekk mooy maram sëñ Jiiree fi nekk ak sëñ Alaaji bu ndaw mooy maam Cheikh ak sëñ Mbàkke Ndiaye rek yi sëñ Alaaji Ndiaye ñoo fi nekk sëriñ si tey ñoo fi ay sëriñ ñoom la gaa ñuy topp waaw seeni waajur mu nekk ni waay ñoom la ñuy topp waaw koo topp sa waajur ba seetoo ko waaw ña fa ne ngay topp loolu war ñu leen topp ñu ngi gërëm itam xalifa Serigne Darou Assane waaw ak liggéeyam rafet na waaw sëñ Abdou sëñ Abdou Khadir xam naa ko bu baax soo ko ne moo taala ci Darou Mele kooku maa ko xam dëgg la ndax sëñ Darou Assane sëñ Abdou Khadir fii leen bokkoon di nekk
ñoo daan bokk def lépp lépp ñoo daan bokk def soxna sax naa yi ñoo ko jëlandoo waaw yëpp sama soxna kër sëñ bi la jógee moom soxnaam kër sëñ bi yow daal lépp sëñ bi nga rek waaw waaw lépp sëñ ba ndax sëñ moo woo may ma soxna jërëjëf kon lépp sëñ bi daal yàlla nga fi yàgg sëñ bi xaay moom itam lépp sëñ bi la kay ba pur la amul ay wax ci wax suuf amul naa fekk amul leen tappal amul wax fi ba léegi wax ku dëggu la ku gëm seen deru la ku nangoo liggéey la ku jàpp njaamuram la jàmbaar la fu ne xam naa ko baax ndax xam naa sumu magante bëri waaw jërëjëf kon xamante ne jërëjëf waaw man nag maa ngi sant suñu maam Cheikh ñoom ñii ñëpp ndax yàlla dogalee ñu ne bi tey sëñ Jibril day sama lépp loolu mës a def lu mu yàlla it xam na ko ba muy bëgg a yóbbu soxnaam si Makka muy soxnaam bi damaa woo ba ma ñëw mu ne ma soxna si ma ko bëgg yóbbu Makka waaye dama bëgg ànd ak yow loolu dong laa ko wax la maa nag moom fii ba Ndakaar yéeréem armée yëpp maa ko ñëw moom soxna yi ah da nga doon ñaw waaw déedéet dama daan ñaw ay dama ko jox na ma ñawal ma ko ah yaa dem ñawlu ko ya nga xay déedéet maa ko ñaw ci sama loxo pilote ah ndeysaan ndeysaan pilote bu weex maa ko ñaw ci sama loxo maa yi doon yóbbu màkk yëpp yaa ko yóbbu ma ànd ba Ndakaar jërëjëf maa am fa ñaari fan ak moom loolu moo di qualité yóbbu ko ay de port ba mu dugg te port ba sëñ bi dañ ñaawal ko na àndaat ñibbi jërëjëf waaw jërëjëf maam loolu lépp sëñ bi la booba maa ñaata ak moom waaw moom it jenn jëmm la rek moom sëñ Ibra waaw ndax am na wu fit am na alal teeli bële nanga na ko jox ndax booba ci jamono yooyu ñu xëy jafe ngay joxe yetti sasi addiya te loolu du ci kenn dërëm xam nga loolu ak takku la ndax sasu Ousmane moo daan seen mag suñ bay topp aw sato moom itam ma ñetti sas yi du joxal soxna fa jàllaate daan du ko yóbbu man moo di maaka daan yóbbu ko jox soxna fa jataab suñ tubaab man waaw jërëjëf maam ba yàlla dogal nekkatuñ fi waaw kon ñooñu borom pas-pas ñoom lañ ñaan ba sa ñagat li ma ci dolli mooy dëkk bii na ko gone yi fonk te jàpp ko bu baax incha allah dañ ko moom la def njaari xew la nam suñu xadar gàmm yàllaa nu ko jox buñ ko sàgganee ku sàggane da ngay perte waaye doo avancé mukk jël allahu akbar jërëjëf loolu laa leen di dégg tey ak ëllëg jërëjëf ñoo ngi sant ñëpp ñoo ngi gërëm ñëpp maa ngi ñaanal ñëpp yàlla defal leen jàmm ak barkeel ak njaboot gu barkeel ñëpp fekk jërëjëf yàlla yéege leen parce que Xaadimu Rasuul yàlla yéege leen li ñu ñoo yàlla ñaan ci yoon wi képp ku ci ñaan lu baax yàlla na ko yàlla may ku ci ñaan leen yàlla bu la ko yàlla defal maa ngi sant ñëpp di baal àq ñëpp di baal àq ñëpp sant bu baax kontaan nga waaw daal di kontaan nga sa sët daal tey waaw jërëjëf yàlla na yàlla bàyyi la fi mag mu baax la sëñ Cheikh tabaarakallaahu tàqali ko sëñ Cheikh dégg nga maam li mu wax kon yow lan nga ciy doon Cheikh lay maam de moom li may wax moom lu ci bëree bëri am na ci bëri yu ma dégg yow mel ne yàgg nga fee lekk cere kii de maam est-ce que kii daawul lekk cere man li ci bëree bëri wax dégg naa ndax mag daan ko nekk li ci des it xëy na kon li mu wax leer na nañ waaw leer na nañ dama ko mën a fekkiwu ma ko loolu fekkiwu nag doo ko mën a xam la jow doo ko mën a xam xam-xamu gone moom mooy ngay toog si mag nga ngay wax ngay géej lu ca jàpp te loolu moom bëriwul dugal fii waaw waaye li mu wax lépp wax dëgg moom rafet na jekk na ñu ngi koy ñaanal yàlla may ko fan yu gudd amiin amiin wërsëg wér ak wér li fan yu sax gudd na waaye yàlla na gën a gudd amiin yaa rabbal yàlla aalamiin na yàlla dolli mu gën a wér amiin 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 ab dëkk boo xam ne nekk bañ ne léegi yaa fi mag léegi wax dëgg fan gàttu wallaay wallaay déedéet kon nag yàlla na yàlla dolli ci kàttan Sëñ Tuubaa jërëjëf waaw man nag moom ñàkk solo la yow loolu maam Cheikh boole loon damaa mënut a wax waxtaan bi rafet na de dañ ne woon na ko ñëpp def waaye moom li mu wax rek doy na sëkk amul lu ci waaye teg rek yàqu ko la kon nag jërëjëf maam ñu ngi lay sant di la gërëm nga ngi àndoon ak rajo restaurant RTS bu Louga ñuy waxtaani jataayu l'islam ngir waxtaani góor yàlla yi comme ni ko waxee rek ci kanam tuuti incha allah daane ubbil antenne bi 33 967 43 00 jërë ngeen waa jërëjëf suñu maam Serigne Mor Gueye ñu koy sant di ko gërëm
di gërëm maam Cheikh Ndiaye ci taxawaay bu rafet bi nga xam ne taxaw na ko dëkk bu am solo boobu waaye gërëm Serigne Abdou Khadir Ndiaye xalif Serigne Darou Assane Ndiaye ñu ngi gërëm nag Cheikh Diop dëkk Kër Ndiaye moom itam bi ñu dem yombalal nañu dem bi ñu ngi koy gërëm bu baax a baax ak Cheikh Lay moomu ñu àndal nekk fële ca Ndam Balla ci booru Ndam Sanusi ñu ngi koy sant bu baax a baax di sant ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekk fële nga xam ne mooy Daaru Ndiaye Njàmbur di gërëm imam moom itam macha allah yal na yàlla bàyyi ko fi taxawaay ba rafet na Serigne Alaaji Ndiaye ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar te ndokkal di leen jaajëfal seen mbokk Mbaye Ndiaye bu Mbayaar lii leen jëleli woon te dëkku tedd dëkku diine di dëkku lislaam yàlla na yàlla def na jàmmi àdduna ak jàmmi alaxira xanaa ñu bàyyi ak programme bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Serigne Fallou Bey suñu xarit moom itam ñu ngi koy gërëm bu baax a baax ak tunduwa yëpp wax dëgg yàlla Kër Amar ak Daaru Ndiaye ak wax dëgg yàlla Badem ñoom ñëpp wax dëgg yàlla kanin dend ak ñoom ba ngay dem kër Njuga yàlla yàlla defal na jàmme am na jàmme alaxira seen jotaayu lislaam lii la woon kon nag bàyyi Mbadiar TV seet seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala siyaar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ca kaw ca kanam abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal kaw ca kanam